أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyoo fii ci ëttub Cheikh Abdourahmane Lo di dalal sunu gan yi tedd yi nga xam ne mooy gani alxuraan yi yaakaar naa ne sunu xel sedd na ñun ñëpp ci turu Serigne Bassirou Lo ci taamu gi ngeen taamu barab bii ba di fi amale gone yi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu la doon taxaw ci daara yi ba sunu borom dogal leen am na mu leen cërale ci alxuraan ñi wóorlu seenuk tari tax ñi indiwoo leen ci barab bi doon leen ci natt di xool ba xam seen alio nu mu demee tàmbale nañ ko ci suba ba sunu borom dogal na lépp egg na ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax ñaan sunu borom it mu gën koo yokk ba at mu nekk rek lim bi wattu gën a bari ñu ngi leen di taxaw ñaaneen suñu borom mu yokk seenu gën leen a defal maanaam yokk seeni taxawaay ci wàll yëpp dafa leen wér-gu-yaram gu sax dàkk dafa leen kàttan gu sax dàkk defal leen tamit man gu sax dàkk ba lépp lu ngeen ci yéene rek suñu borom defal leen ci lu koy njortu ginnaaw loolu it ñu ngi sant waa dëkk bi nga xam ne ñoom lañu àndaloon bis bi xëy na wàccaay wi xaw naa gàtt ndax daanaka boo ko xoolee ëppul ñeenti fan ndax diggante gaaw ak léegi la woon waaye teewul ñoom ñëpp def nañ ko muy si seen yittey bopp maanaam ñi ne ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ak ñi ne ci biir dëkk bi ak ñi ne ci bitim dëkk bi ñoom ñëpp jàppee nañ bis muy seenu bis di jiital nag te taxawaay yooyu daayira yi nga xam ne mooy ànd taxawu ndaam ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a féete ci dëkk bi ku ci mel ni sëñ Abdou Khadir Gueye ak ñoom àndal ñëpp seenu taxawaay di sant waa waañ wi tamit jigéen ñëpp soxna waalo ak ñi mu àndaloon ñëpp soxna jaara ak mboolem ko fi ñëwoon rek ñoom ñëpp rek xëy na ku lim jëm soxna Maam Faati Fall ak mboolem ñi fi ñëwoon ci daara ji ci waañ wi yëpp rek sëñ Modou Fall ak sëñ kii sëy sëñ Xaadim sëy ak ñoom ñëpp rek ñu leen di siyaare bu baax di leen ñaanal lépp lu ñu fi sonn rek yàlla ko yàlla def aw yiw ci ñoom seen taxawaay sëriñ bi mu ngi ko rafet lu baax te di leen ñaanal di ñaan suñu borom daal lépp li nga xam ne moom la yendoo fii ci jàng alxuraan ak di ko jàng di ko tari kon yi ko doon jàng yàlla leen yàlla def ay mag te defal leen barkeb alxuraan te defal ñu ko ñun ñëpp suñu xol daal sedd na bu baax a baax ñu ngi ñaan suñu borom tamit bis bii ñu dëgmal mi bisub Seexul Xadim bi nga xam ne moo tax ñu koy defit ñaan lañ ci daje ngërëmul Sëriñ Tuubaa yàlla nañu yàlla jàppandal ba luñ ci yéene def ci jaamu yàlla ak ci bernde yàlla jàppandal te buñ ko defee suñu borom nangul ñu ko mën naa wax ne buñ kër Sëriñ Abdourahmane Lo yi ci ëpp fu ne ay nit bàyyikoo nañ fa Sëriñ Fall Lo ngi nii fi la yendu ànd ak rakkam Sëriñ Jiili Lo Sëriñ Seexul Xadim moom it fi la yendu di suñu rakk mook Sëriñ Saliou Sëriñ Abdourahmane Lo mi ak Cheikh Abdou Say Lo mi di doomi sëriñ bi ñoom it ñu ngi ci jotaay bi ki doon ubbi alxuraan ji léegi muy sëñ Mouhamed Lo di suñu doom di doomi Sëriñ Mourtala Lo Sëriñ Cheikh Lo moom it mi ngi ci jotaay bi dina xam ne daal waa dëkk bi yëpp ñi jege te mën a ñëw nañ ñu sori ne te mënuñoo ñëw it maanaam seen i ñaan ak seen i nemmiku ñu ngi ci di sant kilifa yi ci dëkk bi yëpp rek ko tàmbalee ci sëñ Bass mi ci moom mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ di suñ bunt ci sëriñ Touba ñaan yàlla mu defal ko gudd fan ak wér
ak rakkam yëpp rek maanaam boole mën kër sëñ Abdourahmane Lo yi sëriñ Lamine Lo moom sëñ Abdou Say moom it ba mi ngi ànd ak ñun bis bi sëriñ Modou Lo moom sëñ Waseynu moom it mi ngi ànd ak ñun bis bi sëriñ Fallou Lo moom sëñ Cheikh Lo moom it mi ngi ànd ak ñun bis bi sëriñ Bachir Lo moom sëriñ Moustapha Lo moom it mi ngi ànd ak ñun bis bi sëriñ Cheikhouna Lo moom sëriñ Lamine Lo moom it mi ngi ànd ak ñun bis bi sëriñ Abdourahmane Lo moom Baye sëriñ Lo moom it mi ngi ànd ak ñun bis bi sëriñ Bachir Lo mii di doomi sëriñ Bachir Lo moom it ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak ñun bis bi ci gàttal daal mbooleem njawut sëriñ Abdourahmane Lo gi góor ak jigéen ñoom ñëpp safoo nañ leen sant yàlla ci barab bi ngeen ko tànnee te di leen bégee te leen xam ne buñ sañoon lépp lu ñuy def ci alxuraan rek maanaam ci barab bii ngeen koy defee si ndax loolu moo leen di doon ab soññee la doon ci ñoom bañ xam ne barab bii kat bañ koy fàggu bëgg Sëriñ Tuubaa di rëdd lii rek a taxoon kon dajo maanaam amuñ fi gan ñu leen gën a yell gan guñ fi am rek yéen ñi doon seen gan moo leen gënal moo tax li ñu ci def nii maanaam ak jaam yàlla sax kenn du ko xeeb waaye suñ bu yàlla dogal ñu mën la ko it li ñu am lépp mën nañ ko ca def di ñaan rek ñu bokk ñaan suñu borom nangul ñu liggéey bi te làqal ñu ko fa làq eggul te kenn ku nekk ñun li mu bëgg xam na ko yàlla na ko yàlla defal ni mu ko bëggee yàlla mën na ko tëliw ko yàlla ñu ci yàlla defal jërëjëf waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci weer wi tedd wi ñuy jublu muy safarul xayri wal baraka di ñaan yàlla mu agseeg jàmm te fekk ñu feeg jàmm te lépp lu ci boroom digle suñ boroom may ñu kàttan bañ def ko na ko suñ boroom bëggee te suñ boroom nangul ñu ko ci loolu lañuy nuyoo sëriñ Muntaqa di ko ñaanal suñ boroom dolli ko fee yàggal lool te dolli ko wér te dolli ko jàmm te àggale yéeneem yépp dañ ànd koog moom ci barkeb sëriñ bi di nuyu bu baax it boroom barab bii ñu nekk di kilifa gi muy sëriñ Bachiru mi nga xam ne moo tooge jotaayu sëriñ Daam Abdourahmane Lo di ko nuyu mook ay bokkam yépp ay doomam ak i sëtam ak njaboot gi yépp di leen ñaanal ndona li fi maam yi bàyyi yàlla na ko suñ boroom aar sàmm ko ba ñu yóbbu ko fu kawe njort ci barkeb sëriñ bi di jaarale nuyoo bi nag ci njabootam gi nga xam ne ñoom la ñu fekk ñu dalal ñu buñ ci tuddee sëriñ Xuseynu Lo mi nga xam ne kenn la ci biir xaliye bi ànd ak ñun liggéey bi te bokk ci njaboot gi dinañu may ñu mën caa toftal lenn ci bokk yi fi teew ñu yóbbaale ñi fi teewut ñëpp ku mel ni ki sëriñ Fàllu Lo imaam mi fi teew ci turu sëriñ bi ak mbooleem seen bokk yi fi teew yëpp rek ñu ngi leen di nuyoo ba gën a tedd gën a rafet tey jotal ci yéen cantuk xaliye bi yëpp di ñaan ngeen jottalil ñu ko sëriñ bi suñu cant ak suñu mbégte ak suñuy ñaan jotaayu tey bii nag nga xam ne jotaayub alxuraan la mel na ne defe nañ ko ci barab bam yelle ndax ku tudd alxuraan ci yoonu murit tudd ko ci Tuubaa sa xel dina dem ci barab bii bu fekkee xam nga dara ci taarixu yoonu murit kon du kiimaan ñu ne ay tuut tànk yuñ doon jàngal ak seeni sëriñ daara ñu ànd ay at wala ay weer nekk di nab nabi ci téere bi ba yaakaar ne am na lu leen ci suñ borom wërsëgal ñuy natt xale yooyu indi leen ci ëtt bi loola bu fekkoon ne dañuy làmbutu damay wax ne daj nañ lay firndeel loola mooy daaw defewoon nañ ko fi waaye def googee ñu ko fi defewoon bu ca lenn rëccu amoon wala lenn ci wàññeen kon duñ fi dellusiwaat kon liñ leen di seereel mooy def gi ñu ko fi defoon ngir sàkku barke loola sant nañ ci yàlla bu baax a baax sant nañ ci yàlla bu baax a baax fii ñu dikk ren ji indiwaat nañ fi lim bu bari ci ay xale yoo xam ne seet nañ leen ba wóolu nañ liñ génne ci ñoom incha allahu taala fas leen yóbbu ñu tari ca tari bu mag bii nga xam ne rabitatul madarisul qur'aniya fi Sénégal moo koy organiser ci faran Touba saa buñ tàbbee ci weeru safar xale yi yaakaar naa liñ fi seet tey jii mat na 41 xale maanaam ñeent fukki xale ak benn yoo xam ne seet nañ leen ba ñoom ñëpp wóolu nañ ne incha allahu taala fës nañ yéenee dem ca tari bu mag ba ñu ngi leen di ñaanal it bu ñu fa demee
lañ seenu ci ñoom lépp ñu am ko ci barkeb sëriñ bi. kon daal sëriñ Ousseynou ñu ngi lay jotal ak cant bu baax ci kàddu mbooloo mi ci turu xale yi bi yëpp ci turu xale yi bi lépp sànq ñu ngi koy waxtaanee nde dañoo xër rek ak it saa boo àndeek mbooloo lañ nos wala lañ teg lay ay teggin mooy nga dox ca waaye lii ñu def fii gëm nañ ne doy na sëkk ab natt doy na sëkk ci nattu xale xool ndax mokkal na alxuraan wala de liñ def fii doy na sëkk ndax xale bu ci nekk boole nañ la ak ñaari mu kàllaf ñu tàmbulee fatiha ba minal jinnati wa naasi xisib bu nekk lu mu gàtt-gàtt seet nañ leen ci sumun am na ñoo xam ne sax seet nañ leen ci lu ëpp loolu te nag ka lay seet mooy seet ca barab ya ko soob mu tari loola ca la ko soob nga taxaw loolu yaakaar naa ne kuy làmbutu mënoo ci jaar ba jàll ba tax na li fi génne dal na xel lool kon muy ay góor muy ay jigéen nag di ay xale yu tuuti yoo xam ne boo seetee seeni at am na ci ñoo xam ne amaguñ fukki at ak ñaar kon loolu lépp ak sant yàlla la ak it xam ne liggéeyu mag ña neenut yàquwut sànkuwut liggéeyu mag ña neenut ndax lii lépp pàggutéef la boo xam ne mag ñi ñoo ko fàgg woon liggéey ko waaye ñaan ko ba suñ borom nangul leen ko ñaan ko ba suñ borom nangul leen ko rawatina barab bii nga xam ne fi lañ nekk ni ma ko waxee sànq barab bii yaakaar naa ne bu fekkoon ne dañuy wax ne barab buy màndi la war naa màndi ci alxuraan war naa màndi ci alxuraan la ko daalee ci ay maam ci ay baay ba ay sët ak i sëtaat ñëw tey jii di fi tare alxuraan loola mooy wane ne barab bu alxuraan la kon ñi ñu fi fekk itam niti alxuraan la dalal nañ ñi leen fi fekk ci nuñ ko mënee nag ci seen kéemtalaay kàttan ci liñ si wut si woon lépp ñu teg ñu ci ay conditions yoo xam ne lépp mat na nañ ko bëggee woon booleeg bernde yi macha allah lépp doy sëkk gis nga ko bañ fi ñëwee ba léegi dara manqué wut mbooleem jumtukaay yi nga xam ne dinañ ko soxla mu méngoog ñooñ alxuraan loolu wuti nañ ko teral nañu ko ngir yàlla ak jëmmi alxuraan kon alxuraan mi tax ngeen teral ñooñ alxuraan yàlla na leen alxuraan teral ci lu feeñ ak ci lu dëbb liggéey bii nag ñi ngi ñaan suñ borom nangu ko te gërëm ko yàlla bu ci seytaane amu yoon yàlla bu ci dara yàqu yàlla na ko yàlla fuul itam def ko aw yiw wu yaatu ak ay barke ak ay maqaama yu kawe def ko ci suñu maam ji sëriñ Abdourahman Lo ak mbooleem ñi mu àndaloon di liggéeyal sëriñ Touba te def ko ci njaboot gépp nag ba li njaboot gi yéene ci ginnaawam ci taxawee am ak ndonoom lépp suñ borom kàttanal leen muy gën a yokk di gën a mat dara bañ cee yàqu ba bañ koy teg ci yeneen loxo kon kaddu yi moom kaddu yi sant rek la ak kaddu yi gërëm ci ànd koog nag suñ kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi ku mel ni ki sëriñ Abdoul Ahad Bousso mii nga xam ne ci wàllu xaliye bi moo yor wàllu culture ak saxaafa liggéey ci liggéey bu am solo ba fii ñu egsi ak sëriñ Maam Cheikh Bousso ku mel ni sëriñ Alhaaji Ndiaye sëriñ Saalihu sëriñ Xaadim Ñang ku lim di nga desal waaye ñooñu bu ñu leen tuddee rek mën nañu yóbbaale lu baree bari ci mbooloo mi ñii ngeen gis ñëpp ay ñayi xare lañ yoo xam ne fu ñu leen soxlaa ci liggéey bi ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw def ko loolu nag kon ñi ngi koy seereel bokki ndaam yi ñu fekk yëpp di leen wax ne liggéey bi moom nii rek la ñi ngi ciy nekk daal di nabi ngir fas yéenee taasu ci barkeb mag ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon di sàkku bu baax ngeen ñaanal ñu ba lii ñuy def at mu nekk mu gën a yokk di gën a rafet te doon jëf ji suñ borom gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Bachir Lo mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Abdourahman ak ci turu njaboot gépp ginnaaw bi nu sante yàlla ci jëf ju rëy ji nga xam ne jàpp naa ne amul lu ko gën a rëy sant yàlla it ci gan yu tedd yi gan gën koo rëy muy gën a alquran di sant yàlla itam ci taamu gi ngeen taamu barab bi di ko fi defee te war ko fee defee ndax barabam la ndax barabu alquran la kon barab bi yéenay boroom ñu ne ak yéen ñoo ci yem kon lii nga fi defee ni ñu amee sañ-sañ def fi lu ne noonu nga amee sañ-sañ defee ko fi kon nag ci turu sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu baax mu nekk loo xam ne lu mu bëgg la ndax bi ko sëñ Ousseynou waxee mu jox ko ci ndigal te xam ne lu mu fi war a def la kon cantam ak nuyoom ñu ngi koy jot li mbooloo mi di ko jaari di ko teg ci loxo sëñ Fallou Ndiaye
moom ak suñu Ousseynou mii nga xam ne ñoo bokk liggéey bi tam ànd ko yéen suñu Abdou Lahad Bousso ak suñu tuddee ñooñu ñëpp dañ mën a yóbbaale mboolem waa mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo seetu liggéey bi di nuyu it ak ñaanal dong yi nga xam ne ñoom lañ doon seet te ñaan yàlla barkeb bi nga xam ne moo nekk ci barab bi yàlla na leen topp ak barkeb ki ko fi doon deflu ak ki ko doon defloo ak ñañ ko doon def kon daal Sëriñ Fallu kàddu yi daanaka du gudd ndax munta weesu sant yàlla ci defin wi ak defe gi munta weesu itam ñaan kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di leen ñaanal ci barkeb alxuraan ci barkeb sëriñ bi liggéey bi nga xam ne moom lañ tàmm ñun ñëpp ndax ñun ñëpp ay sëñ daar lañ kon liggéey bi ñu tàmm di fas yéene ci liggéey yàlla liñ ci bëgg liggéey yàlla na ci yàlla dimbale mañ ñu kattan bañ eggale ko fi ñu ko bëgg def muy jàngale lu metti la ku ko tàmm di ko métti woo nga xam ne yaa ngi métti mu metti na te am bi bëriwul kon képp koy def liggéey yàlla moo la tax a jóg ndax yaakaar naa bu doon am rek kenn ko man ngaa defee leneen lu ñu am nekku ci waaye la ca ne moo gën am te mooy jub ak jubal dafa am lu am solo loo xam ne sëñ Abdou Saylo di wéy suñu wasiin mi dafa am benn lettre bu ma gisoon fan yi mu bindoon ko benn taalibeem da ko caa wax ne ko bul wut alal wutal njub bu am jotee da nga am daan ne ko ndax yàlla ku jub lay may daan ne ko ci biir lala lu dul njub may njub mën na laa may lu ko gën yàlla na la yàlla may njub lettre bi yaakaar naa ko doon xool fi tawar nañ ko ci kii bi muy wax ju am solo yoo xam ne ni wax ju dëcc la kon ca alxuraan mooy njub kon nag yaakaar naa ku ci ne yaakaar naa mënu am lu ko gën kon nag yàlla nañu ko yàlla defal niital ñu ko ba bañ am ci lañ bëgg kon ñu ngi tëj kàddu yi di jot li kàddu yi sëñ bi rek di ko ñaanal moom itam suñu borom yàggal ko fi ak njaboot gépp gannaaw bi njiitalee ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides suñu borom may ko fanu gudd ak di ko ñaanal suñu borom aféete wi yàlla gën koo jëm ci kaw gën ko yokk ci barke Sëñ Tuubaa